mbokki Sénégal man Ahmadou Diop seen fidèle chroniqueur hebdomadaire ak seen serviteur moo leen di nuyu ci sunu waxtaan wi ñu tuddee xew-xew réew mi ma leen koy defal bu soobee yàlla bu ma fi yàlla bàyyee bu leen fi yàlla bàyyee talaata bu nekk à partir de 17h GMT heure de Dakar soit 19h GMT ñu leen koy defal à travers les ondes de notre radio Sunu Kër FM la première radio panafricaine nekk ca Californie ca Los Angeles muy sunu radio exceptionnelle bu mag bi de renommée internationale kon xam ngeen ne tey talaata 15 décembre 2020 sunu waxtaan wi ñu tuddee xew-xew réew mi day gën a am solo du ma tàyyi di ko wax la répétition est pédagogique. La caste des voleurs par des raccourcis politiques des postes de nomination s'unit à jamais. Kooku mooy c'est la règle taboue au Sénégal. Euphémisme la déroutant à dormir debout et à couper le souffle. Waaye sooy boo ñu xam ne nu fàggandiku lors du 31 décembre 2020, Macky, l'autocrate, day tàngal ci la dëkk ndax day def réchauffer comme d'habitude. Day yore am ndëndëm di tëgg di def solo réquisitionner télévision bi RTS mu ne l'économie sénégalaise se porte bien malgré la conjoncture internationale morose liée à la pandémie mortelle loolu lay wax loolu lay latoo te da ci yokk des couches épaisses ndax day wax ne les dépenses sont maîtrisées les emplois sont sauvés te da ci yokk ne plan de lutte contre le terrorisme invisible ci lay nekk moom lay latoo dañ ko yónni mu yokk ci ne l'État a décaissé 1000 milliards de francs CFA mu gën cee yokk ne la politique de santé dafa nekk une préoccupation majeure prioritaire pour son Capharnaüm loolu la ci yokk waaye nag day dekkal maanaam di dépoussiérer le taux de croissance mu ne toll na ci malgré la pandémie toll na ci 6 ou 7%. Maanaam day arrondir les angles ndax day centrer les coins waaye nag il ne pipera jamais un seul mot sur le calendrier républicain parce que yitteelu ko kooku mooy ki nga xam ne moo fi nekk muy Macky Sall day digle càngaay waaye mësta set dafa takk rip xam na ko dans son fort intérieur am réew lëmm kenn du ko dénk baadoola ndax baadoola boo ko dénkee am réew askanam lay fal ak waasoom waaye nag il continue à nous mentir et nous tromper et nous enfariner sur toute la ligne kooku mooy un imposteur un escroc de grand chemin franc-maçon jusqu'à l'abîme ndax ci la nekk ndax bi mu toogee ci siis bi ci manat yi dafa réegu lank kandaare ab saay-saay noonu ngay defee kooku mooy dafa wone son véritable visage hideux nga xam ne muy Macky Sall dafa ñëw
au plus haut sommet de l'État par l'esclandre de ces milliards de francs CFA yi mu sàcc dans des postes de nomination tànn sablonnaire kooku noonu rek lay mën a gouverner ndax Macky Sall ci loolu la nekk baadoola boo ko falee day fuuy ndax baadool amul kàddu kooku mooy le coronavirus plus himself muy Macky Sall en chair et en os mu le personnage curieux atypique des paroles dédites mësta nekk un homme d'honneur voyez en Afrique dite honteusement francophone les manières aléatoires des satellites pantins de la trempe de Macky Sall seeni jëfin day nekk comme une lettre à la poste ndax dañoo am le vent en poupe waaye wérgu yaram musu fee am tous les pouvoirs yi nga xam ne ñoo succédé wu musuñu déglu benn yoon suñ jàmbar ju mag ji muy Cheikh Anta Diop yal na ko yàlla xare àjjana nga xam ne moo nekkoon incontestablement le visionnaire hors pair l'éternelle figure de proue charismatique l'icône exceptionnelle, emblématique, le gros calibre, homme d'honneur, le kamit panafricain, le plus grand savant, historien, scientifique, linguiste, égyptologue, historien, le plus considérable et le plus élevé de tous les temps. Te gis nañ ko par sa capacité fertile, par son intelligence boo xam ne daf ko prouver à maintes reprises à travers le monde entier et ce sur la base purement scientifique nga xam ne daf ko teg ci objectivement par ses recherches bien élaborées nga xam ne quoi que l'on puisse dire mbindam yooyu ak recherche yi dafa nekk de marbre dans la postérité et n'en déplaise aux falsificateurs historiques de tous les temps ndax Cheikh Anta Diop était en avance de plusieurs siècles sur ses contemporains waaye bizarrement les poupées nègres de service multimilliardaires mercenaires nga xam ne politicards sàcc yu mag lañu sont totalement désertiques de la trempe de Macky Sall nga xam ne des postes de nomination tànn sablonnaire ci rapide ci la ñu nekk xamuñu dara ndax bokk nañ ci les plus nuls nga xam ne musuñoo def benn recherche scientifique ndax amuñu njàng waaye nag dañoo am le vent en poupe kooku mooy Macky Sall le personnage curieux des décrets présidentialistes inflationnistes automatiques qui lui servent de gouvernance bancalement ethnique muy le potentat boo xam ne comme tout fasciste bu defee lu ñaaw daf koy weddi kon il faut que ñu abroger la constitution moribonde qui a un caractère fondamentalement blasphématoire. À défaut, le mal endémique ira nécessairement et obligatoirement en pis. nga xam ne baadolo bi de yónni sa justice bridée, instrumentalisée, politique, soumise et aux ordres. nga xam ne musuñoo nekk ci yoon wu baax ndax dañoo nekk aux attaches du malfaiteur boo xam ne Macky ci loolu la nekk li doy waar ci Afrique les médiocres de référence font l'histoire à la place des bons minoritaires ci Sénégal depuis 2012 ba tey jii des procès présumés judiciaires interminables cataclysmiques surréalistes à sens unique badalo bi di ci def des surenchères massives yoo xam ne n'obéissent qu'à des soubassements politiques ndax Macky bëggut contradiction waaye nag ces coupables ñi ngi circuler librement en toute impunité ndax badalo bi yëmul ci loolu
biñ ko falé ci suñu étourderie généralisée à l'échelle nationale nga xamné ñu falon ko ci 2012 à défaut et par dépit dans des circonstances totalement exceptionnelles inédites Macky dafa am addiction ci ay décret présidentialiste mu dekkal sacré yi mu tuddé ko une cour de répression de l'enrichissement illicite décret présidentialiste mu nekk une cour martiale unique au monde digne de la Stasi conflit d'intérêts manifeste qui est totalement illégal juridiquement moralement cliniquement et politiquement une arme politique de guerre confiscatoire à la démocratie et aux libertés fondamentales de conscience kooku mooy bien entendu le prédateur tonitruant autocrate de la mécanique des décrets présidentialistes inflationnistes yoonam nekkut ci mbënd mi bëggut contradiction politique d'aucune sorte te bëggut séparation des pouvoirs te bëggut un état de droit bi muy latoo lu mu la wax day fen waaye nag di insulter par-dessus tout et par devers le suffrage universaliste mu relais ko au second plan waaye nag day latoo wér gu yaram te gëmu ci dara li ko waral lenn la nos hôpitaux dañoo mas a nekk des mouroirs à ciel ouvert qui n'ont amal affaire dafa nekk un absolutiste Machiavel traître dans l'âme jusqu'à l'abîme muy Macky Sall le multimilliardaire des postes de nomination multirécidiviste mu ëpp xaalis fuuf président de la République des pays développés kon di fi wax ne un gouvernement du peuple par le peuple et pour le peuple loolu ay fen la li ñu war a wax kay mooy te kenn du ko xumtoo un capharnaüm ou un amas de cafards et de vers de terre tribaliste baveux qui koy jiite muy le caïd putschiste clanique clinquant né l'homme de la surcharge pondérale du l'entonnoir colonial ou le caniche de l'Occident né de ko Bandoum de la démesure et la débauche dont l'immoralité n'échappe plus au commun des mortels par sa lâcheté inégalée, inégalable nga xam ne par son verbatim creux mu teg ko ci ses propres lois uniques scélérates alors que moom ci boppam himself dañ ko war a appliquer la même loi mu mën a éterniser wu en prison ñu jox ko des circonstances aggravées mu bénéficier d'une peine incompressible de 30 ans et plus pour multi crimes financiers économiques et perte de ses droits civiques supposés kooku mooy le lamentable bii nga xam ne l'homme de la surcharge pondérale qui emprisonne à tout vent par sa lâcheté muy utiliser la force publique di ci ëppal muy élaguer di zisailler tous ses adversaires politiques immédiats kooku dañ ko war a traquer ñu traîner ko dans la boue ñu amener ko à Rebeuss menottes au poignet place su Macky Sall mësta nekk au palais waaye à Rebeuss waaye comme d'habitude yéen waa Sénégal ak sénégalais yi nekk ca biir réew ma ak sénégalais ak sénégalaises yi nekk ci bitim réew ñu leen di tuddee les sénégalais de l'extérieur suñ jàmbaar yu mag yi maa ngi leen di nuyooti te di leen sant te di leen gërëm ci déglu bi ngeen ñu déglu bàyyi seen yite yépp kon gàcce ngalama yéen wen Sénégal amu leen morom ñoo ngi jox njukkal aussi tous nos auditeurs ak sunuy auditrices góor ak jigéen mag ak ndaw fàttewuñu kenn te noo ngi remercier aussi les sentinelles ci Sénégal nga xam ne gor yi bu ñu def seen waxtaan sunu waxtaan ñu tuddee ko l'info autrement ñu koy def altine ak alxames à partir de 16h GMT heure du Sénégal gor yi di ci def des audios très audibles toute la semaine gor yi gis ne mbir mi dafa nekk une fibre patriotique de pédagogie d'abnégation
de dévouement et d'altruisme, nous mettre en lumière les mystifications du label menteur professionnel, profanateur, mécréant, franc-maçon dans l'âme. Fatena, les taxoon ñu fal ko ci 2012 à cause de notre étourderie généralisée à l'échelle nationale. Ñu faloon ko à défaut et par dépit dans des circonstances totalement exceptionnelles, inédites, li mu dige defu ci dara. Kooku mooy le changeant, le caméléon qui s'est métamorphosé en nga xam ne en pirouette, en girouette, nga xam ne ci loolu la nekkul ci leneen muy Macky Sall. Muy le minable kleptocrate des horloges, agitateur, traître, teignant en place. Amul benn mérite, te amul benn scrupule, te amul benn lueur d'humilité, te amul benn moralité boo xam ne mun ko couvrir xam na ko dans son fort intérieur qui est en totale putréfaction. Macky Sall est plus dangereux qu'une enzyme. Macky Sall est un accident de l'histoire. Toute sa politique def ko teg ci ay tappale ay ñublang ak ci combine mu teg ko ci guerre. Yaakaar ne mën naa jafandiku ci loolu pour mu mën a garder le pouvoir. Nga xam ne il s'appuie nécessairement sur ces justiciers politiques yoo xam ne de leen di considérer comme ses armes de guerre. Waaye gor yi bu ñu paree ci sunu waxtaan wi ñu tuddee l'info autrement dañuy indi beneen waxtaan ñu tuddee ko en toute objectivité. Loolu doy dimanche bu nekk dañuy indi beneen waxtaan ñu tuddee ko la voix des jeunes, maanaam baatu ndaw ñi ak yoonu ndaw ñi ñu koy def dimanche bu nekk ñu ci def des rediffusions très audibles nga xam ne ñu koy def ci seeni réflexion remarquable, prodigieuse yoo xam ne ñu ngi koy tabal ci bopp sénégalais yi ak sénégalaises yi à travers les ondes de notre radio Sunu Kër FM, la première radio panafricaine nekk ca Californie muy sun rajo exceptionnel bu mag bi de renommée internationale. Waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique pour le changement, xam sa réew, bëgg sa réew, jëriñ sa réew, sunuy existence li ko waral mooy dañoo bëgg a fexe ba ñu tabaxaat sunu réew mi nekk un état de droit, un état régalien am fi séparation des pouvoirs am fi une justice impartiale et non soumise am fi nga xam ne véritable contre-pouvoir am fi sunu réew mi yilif boppam lépp lu muy def mu teg ko ci coobaree boppam ndax sans la liberté kenn mënta tabax dara lu jag. Waaye l'envoyé spécial colonial attitré en Afrique et accrédité à Dakar lu mu la wax weddi ko ndax depuis 2012 ba tey jii noo ngi assister à une république des scandales et ses casseroles torrentielles avec le summum d'une dictature qui tourne comme jamais à plein régime intégralement négationniste d'apartheid nga xam ne bés bu yàlla sàkk dañ ci indi des couches épaisses par des parjures cataclysmiques nga xam ne ci la ñuy accommodé wu en permanence nga xam ne daay gu jeex ñu indi beneen daay. Waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPC loolu bokkut ak suñuy gis-gis de la démocratie ndax suñu Sénégal gi lu ñu mën a wax dafa mas a nekk un grand pays historique au point de vue du savoir pluriel et de la morale éternelle en puissance. Waaye la survie bii fi nekk nana cure ndax day occulter la dépendance dynamique coloniale muy Macky Sall bi nga xam ne kenn mënu koo tagg ba du tawte ndax te mooy njiit te mooy njaat moo nekk le champion de la rupture aléatoire et de la corruption massive à haut débit. Waaye démb une certaine presse bi nga xam ne moo doon déchaîné wu pour un oui pour un non et de façon péremptoire abusive sur l'ancien régime bu Abdoulaye Wade qui en avait naturellement pour son grade ñu ko doon traiter de tous les anathèmes du monde et de tous les péchés.
curieusement bi pënd wuree feeñ nañu ndax la même affluence répugnante nauséabonde dañoo changer peu à peu seeni peau waaye nag dañuy garder seeni nature ndax dañuy crypter les discours du tonitruant kleptocrate nga xam ne buy gën a guerre les consciences abîmées la même servilité dañuy changer de tonalité et de sémantique voyez, préfère parler de gros morceaux péché alors que guerre bokk na ci péché crime la waaye ba ci baadolo bi yemul ci loolu ndax dafa joxoon des gages ak ñi ko yilif tubaab yi nga xam ne dafa nekk ci apologie du nazisme monétaire maanaam l'ingérence monétaire coloniale kooku mooy wane ne Macky Sall dafa manqué patriotisme ndax amut panafricanisme te amut civisme moom da doon déclarer ne la monnaie coloniale est bonne à garder waaye nag yemut ci loolu mook Alassane Ouattara et compagnie ñun ñi nga xam ne bokk nañ ci les panafricains ñu nekk debout ndax ci loolu la ñu nekk ba nagani ñu yaakaar ne mook Alassane Ouattara et compagnie nga xam ne ñu ne daañu fi jële franc CFA bi éco bi dina ñëw waaye ñëwagul waaye li nga xam ne moo ci nekk éco bi ak franc CFA bi benn la ndax c'est bonnet blanc ak blanc bonnet waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew ñu gën ñoo xam ci sous l'acronyme CPC noo ngi dingat bu baax ci sunu digg penc mi la gestion népotique et gabégique du Sénégal par un parti politique une coalition de partis et une famille te noo ngi dingat bu baax les ressources du Sénégal nga xam ne baadolo bi moo koy sàcc ak ay dagam te noo ngi dingat une seule famille paresseuse ak son clan yoo xam ne baadolo bi da leen di jox des postes de haute stratégie nga xam ne mbir moomu buñ ko seetloo ba seetlu ko corporatisme la indignement ethnique mu taille leen poste yu kawe dans toutes les structures de l'État sénégalais vassalisés jusqu'à l'ALI comme si les compétences et les expériences des CV bidonnés de Ramassi se mesurent scandaleusement à l'aune des mêmes patronymes particuliers visiblement bien sonnants kooku mooy la conviction surannée surréaliste du négationniste Macky Sall qui foule du pied bu yàlla sàkk les affaires de la cité mu le traître en chair et en os qui le prouve matériellement sur le terrain du crime ndax amut xam-xam ndax day gis ci xam-xamam bu gàtt mu ne les postes octroyés se conçoivent exclusivement et nécessairement à l'aune du bazar et au nom de la consanguinité ethnique et à la proximité de l'idolâtrie représentée par le binôme des mystifications indignement ethnique idiocratique te Mariam Faye ak ay mbokkam xam nañ ci dara Macky Sall a nommé plus qu'un village entier portant les mêmes patronymes particuliers visiblement bien sonnants kon yéen góor yi ñoo ngi leen di ñaan ngeen di ñëw di fraternité ci conscience patriotique pour le changement xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew sunu Sénégal gi moo ciy gagné ak sénégalais yi ak sénégalaises yi ndax bu ñu ko bëggee man nañ ko ñu def ko dans le sens des progrès exponentiels ndax ensemble tout est possible borom xam-xam yi ñi ngi fi jàngkat yi ñi ngi fi scientifique yi ñi ngi fi toutes les ressources humaines mi ngi fi li fi manqué mooy booloo am mbooloo moo fi manqué waaye réew moo xam ne une minorité de chiffonniers ñu leen di ger ñu koy nangu réew moomu day luñ ko teg dagan na waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk des membres actifs nekk ci conscience patriotique xam sa réew bëgg sa réew jariñ sa réew bokk nañ ci porte-drapeau étendard yi nga xam ne dañoo bëgg sunu Sénégal gi jëm ci kanam waaye ñëpp xam nañ ne su fi notre rajo sunu kër nekkutoon àdduna tukki ndax képp koo xam ne yëkkati nga sa kàddu nga teg ko ci dëgg wane ko ci digg penc mi nga apporter ci des preuves matérielles le tyran encombrant day déglu waaye
day jox ki nga xam ne mooy wax dëgg mu defal ko mandat de dépôt presto illico waaye nag les fonctionnaires politicards paresseux nga xam ne mercenaires alimentaires ñoom dañuy xam noppi tous se transforment en sarabande de vers de terre baveux li ñu doon ndax dañoo mas a nekk les symboles maléfiques des traîtres baveux unifiés d'Allah nga xam ne boivent sans répit le calice jusqu'à la lie du haut de leur rang ndax dañuy dund ci mbàggum suñu réew mi en toute impunité et en toutes circonstances nga xam ne dañoo tàyyel waaye nag ne tarisse pas d'éloge à l'égard du fasciste encombrant lequel paraît-il bizarrement n'a pas de défaut mais rien que des qualités monnaie te gëmuñu ci dara ndax baadoolo bi day jël ses propres intérêts mal placés mu teg ko avec ceux de ses parrains yoo xam ne ñoo koy dicter li muy def de façon souterraine et dans le secret des dieux ñu tuddee ko la stratégie géopolitique internationale golo di bay babu di dunde ndax ñoom dañuy jëf ñun nag dañoo nekk ci sunuy nelaw ci sunuy fatalisme ak ci sunuy résignation li ko waral lenn la ndax lu jiwoo jeexu jógu fa li ko waral mooy la singularité affreuse du paysage de l'échiquier politique nga xam ne dañuy xar mat nga xam ne ci trahir ci la ñu nekk te gis nañ ko ci seeni platitude manifeste nga xam ne musuñoo nekk des intellos waaye c'est des incultes qui se travestissent ndax dañuy transhumer se transvasent piteusement véritablement en abrutis dévergondés d'un camp à l'autre à chaque magistrature obliquée et ses morts cataclysmiques nga xam ne dañoo mas a nekk les symboles de la tartufferie nauséabonde ne doivent leur promotion sociale indue qu'à la mesure de leur immoralité de bas étage nga xam ne kii saaga tey soo légee su faloo moom la ñuy àndal ñu koy def en fonction des rétributions financières selon la météo du moment waaye li yées ci ab dëkk muy la presse farandole soumise nga xam ne la servitude au lieu que ndax presse dafa baax ci ab dëkk waaye presse boo xam ne musta jouer son rôle d'avant-garde nga xam ne une certaine servilité trop loquace ñoo fi nekk nga xam ne démb seen wax bari woon na waaye tey dañuy xam noppi ndax dañoo tëj seen gimiñ ndax dañoo changé seeni carapace nga xam ne dañ ko tegoon lu ci seeni propre intérêt mesquin mal placé aide à la presse est passée par là te loolu corruption la te corruption crime la waaye seen yoon nekkul ci la misère galopante et le chômage endémique bii nga xam ne day jiilo wàllu gën a ay ndax l'augmentation des denrées de première nécessité et les cassures d'eau nga xam ne ndox mi ak courant bi récurrent nga xam ne day couper guddi ak bëccëg xuy kamaj day atteindre des proportions démesurées sans compter nag les factures de complaisance et le manque d'eau potable nga xam ne ndox fu mu amul courant amu fa day nekk une réelle menace pour la santé des populations waaye nag baadoolo bi day lato l'émergence coloniale waaye li nga xam ne moom lañ fi gis l'émergence coloniale en puissance ak ethnique ndax ku mënta lijjanti sa ndox boo nee da ngay def plan Sénégal émergent loolu ay wax la ñu ne sunu Sénégal gi dafa am indépendance sunu Sénégal gi am na télécommunication waaye li fi nekk kay mooy ndax lu jiwoo jeexul jógu fa le gendarme colonial mooy jàllale la passerelle de télécommunication bu état bu Sénégal soi-disant waaye pays yi nga xam ne dañoo am fayda su fa pétrole et gaz amee dañ koy foqar ci nangu ko këf ko te dara du leen ci fekk waaye li nga xam ne moo ne ci suñu réew mi la dépendance financière politique politique de la presse day nekk lu dul une menace réelle à la démocratie te loolu gis nañ ko ci à la servilité corrompue jusqu'à la lie nga xam ne amuñu benn moralité peu ou prou muy la presse affreuse affluente par son abondance nauséabonde pantouflarde affamée par des visions pourries de la tête aux pieds nga xam ne dañuy laaj ndimbal di yalwaan ndax dañuy dégonflé wu
à la place publique parce que engraissé par les deniers de l'État baadolo bi de leen di digtal li ñu war a wax ak li ñu war a li nga xam ne baadolo bi bëgg na koo dégg mu wax ko ndax li ko waral lenn la cette presse pantouflarde s'en fout de la déontologie professionnelle journalistique ndax day piétiner allègrement les traitements objectifs des informations boo xam ne daf koy reléguer au second plan se cramponne et se complaît dans sa bassesse dégoulinante nga xam ne ci loolu lañ nekk nga xam ne dañ leen ko defal le couteau sur la gorge loolu mooy wane ne un fonctionnaire si riche n'est jamais synonyme de patriotisme xam ngeen ne Macky Sall mësta nekk un kilifa net waaye dafa nekk un indigne chef de bande d'un parti politique cliniquement clinquant te yàgg na ko wone ci suñu digg penc mi ci suñu digg dëkk bi kooku mooy le pion Macky Sall en chair et en os le label du foutoir nga xam ne ci 2012 ba tey jii ñu koy peindre sur les défroques victimaires de l'heure nga xam ne et ce sous la baguette magique de la référence propagandiste mondialiste de l'arbitraire et de la tyrannie ñuy wax ne Macky Sall ak Alassane Ouattara bokk nañ ci les dirigeants de la planète entière nga xam ne bu ñu ko seetloo ba seetlu ko dañuy addu kalpe ay autocrates lañu ay dirigistes lañu ndax cette presse là mondialiste de l'arbitraire et de la tyrannie ba tey jii day jokkoo avec le vacarme hystérique de la servilité endogène en place moo tax baadolo bi di bew muy le larbin bii nga xam ne de continuer de jouer sur le piano américano-français waaye yoonum nekkut ci à nos attentes pressantes urgentes prioritaires nga xam ne il passe tout son temps à restreindre drastiquement davantage la liberté d'expression ndax day gën a jënd de plus en plus les consciences abîmées présumées notables de l'heure waaye yemut ci loolu day jënd du matériel de répression à sa clientèle préférée nga xam ne dañ koy sant te naan Macky Sall yal na fi yàgg waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPC ak sénégalais yi musuñu cee ànd waaye li ci gën a doy waar les populations sénégalaises siphonnées astiquées ñu leen di considérer comme un matelas financier extensible ñu leen di cribler d'impôts et de taxes de toutes sortes ñooy foy bor bi te bor bi dis na gan yet wi nga xam ne moo ñuy duma noo koy jënd te paaka bi nga xam ne moo ñuy rendi noo koy daas te loolu Afrique dong la am te loolu vraiment musiba la loolu tax na ba nga xam ne ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew doonoo considérer ne sunu Sénégal gi il faut que mu yilif boppam lépp lu muy def mu def ko ci coobarey boppam sunu Sénégal gi topp ci tànk yi nga xam ne ci la grande nation émergente yi nekkee nga xam ne loolu lañ bëggal sunu Sénégal gi ndax la répétition est pédagogique te loolu du ma tay di ko wax ndax hier comme aujourd'hui depuis 16 ans notre radio sunuker.com qui est à l'avant-garde et à la pointe du combat juste et pour l'émergence du Sénégal debout et fier de l'être sunu rajo bu mag bi mësta nekk ci les chantiers battus ndax sunu rajo bu mag bi day proposer du neuf te day briser les tabous te day bousculer les idées reçues te day innover maanaam day indi yokkute ndax sunu rajo bu mag bi day populariser la démocratie ndax sunu rajo bu mag bi mësta nekk ci les conventions de l'establishment s'inscrit dans sa trajectoire révolutionnaire qui évolue dans le bon sens des valeurs et des progrès immenses, exponentiels, salutaires et indispensables pour que nous soyons capables d'assurer le destin de notre pays sur des bases voulues en toute logique, en toute indépendance et en toute conscience, ndax qu'on le veuille ou non. Bu ñu dee wax dëgg rek te yàlla tax n'en déplaise à la pestilentielle apérisée, notre média est devenu comme jamais un phénomène de société qui reste le seul à aborder librement les sujets les plus variés qui sont considérés comme la loi de l'omerta, en particulier la gouvernance politique, bancale, ethnique, que les médias serviles du service public ña fa nekk ñoo fa mas a nekk ñu leen di jey te loolu gis nañ ko ci la maison présumée de la presse te loolu moo am ci APS te loolu moo am ci RTS la radio télévision Racine Talla Macky Sall nga xam ne te loolu moo am ci
le soleil jant bi yaa xam mbay day xarmat transhumant bu mag la waaye nag day saaga nga xam ne tous les médias privés ak publics tous passent au peigne fin nga xam ne dañoo nekk tous arrimés et deviennent de facto des instruments alimentaires politicards soumis aux ordres monopolisés par le pouvoir calamiteux tortionnaire usurier dañuy xam noppi di sëgg ndax mësuñu nekk ay kilifa nga xam ne ay traître yu mag lañu waaye nag suñu rajo bu mag bi mooy mottali seeni ndëngte te loolu gis nañ ko tant par la qualité des informations qui sont largement publiées à travers notre site sunuker.com que par les analyses pertinentes des sentinelles sénégalaises nga xam ne ñooy wax à travers les ondes de notre radio Sunuker FM l'avant-garde du civisme et du patriotisme te loolu na nga koy def en toute humilité te loolu dafa nekk une exclusivité de notre site sunuker.com ak sunu rajo bu mag bi vous ne trouvez nulle part ailleurs de telles informations capitales utiles les plus importantes c'est diverses et variées par leur qualité surtout nag celles qui relèvent incontestablement de la géopolitique qui contraste parfaitement avec la platitude manifeste de la servilité endogène en place nga xam ne Macky Sall ak ay dagam dañ fee nekk di embellir le bilan si chaotique du négationniste ethnique révisionniste encombrant nga xam ne dont l'immoralité maraudante sans égale exceptionnelle et substantielle à son taux d'ADN. Évidemment, il n'y a rien d'étonnant de la part d'un professionnel menteur, profanateur, mécréant, franc-maçon en la matière qui ment plus qu'il ne respire sunu Sénégal gi du génn ci mbëdd mi ak ci pénombre bi ay du guéppier infernal nga xam ne baadoolo bi mënu ko teg depuis juróom-ñetti at te ëpp na nañ ko wàññi nu nu mën a def il faut que ñu régler le compte du traître Macky Sall himself en chair et en os et le compte aussi de sa bande de fripouilles alignés bu ñu ko defut li fi nekk rek moo fi nekk waaye li nga xam ne moo nekk ci suñu rajo bi de panel de gros calibre daal ñoo fi nekk ndax ñoom ñëpp dañoo nekk des intellectuels d'hommes et de femmes ndax ñoom ñëpp dañoo mas a nekk de gros calibre doués en matière grise nga xam ne qui s'expriment en toute logique en toute connaissance de cause et en toute conscience et en toute indépendance nga xam ne ñi ngi démontrer magistralement seeni capacité intellectuelle nga ndax dañoo nekk des têtes bien pleines ndax ñoo décortiquer di décrypter l'actualité nationale et internationale nga xam ne dañuy font part sur les produits toxiques chimiques notamment nag les faits divers scientifiques sanitaires sociaux religieux politiques sans oublier nag les incivilités patentes dont sont coupables les politicards véreux qui ont manifestement failli à leur mission ndax dañu ubbi di gën a ubbeeti la boîte de Pandore à certains citoyens sénégalais nga xam ne qui se soulagent piteusement et publiquement aux abords des bâtiments ndax loolu dañ koo gis ci à l'image des politicards moo tax suñu réew mi tumuranke loolu tax na ba su rajo bu mag bi nekk la plus populaire boo xam ne moo nekk comme jamais l'éternelle cheville ouvrière des sentinelles sénégalaises aux vérités implacables aux bras d'acier inachetables et qui font constamment preuve d'analyse pertinente sans complaisance ne souffrant d'aucune ambiguïté sur la chose publique au Sénégal mu sunu Sénégal gi nga xam ne soo ubbee l'actualité bi da ngay rus te da ngay jombi ndax actualité bi day bari te day senn nga xam ne duñ day gën a marqué wu de plus en plus duñu xam fan la ñuy commencer ak fan la ñuy teeral dañuy seet li nga xam ne mënuñu ko ñàkk bañ a wax ñu wax ko ndax bu ñu bëggee wax lépp duñ ci génn loolu tax na ba nga xam ne ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci conscience patriotique xam sa réew bëgg sa réew jëriñ sa réew li ñuy teel daal mooy fexe ba unir ñu rassembler autant de patriotes sénégalais autour de l'idéal commun pour cela nag il faut que ñu indi ci ñun ñëpp suñuy détermination ñu indi ci patriotisme indi ci civisme ku ne indi ci sa xalaat bu rafet ñun ñëpp ñu boole ci suñuy ténacité individuelle ñu boole ci nag la démocratie participative à l'échelle nationale li nga xam ne mooy jën wu mag wi muy la clé de voûte maanaam la volonté politique de chaque sénégalais ak sénégalaise nga xam ne sunu Sénégal gi nekk le phare de la démocratie plein développement économique politique
militaire financier am fi sun soldats si ñu jox leen moyens yu takku ndax ñu mën a assurer la sécurité de nos frontières aériennes et terrestres ndax ñu mën a def maanaam ñu mën a def aussi la circulation des biens et des personnes ndax ku lay dimbali day ëmb sa sandal te loolu gis nañ ko ci jàngkat bu mag bi muy Cheikh Anta Diop nga xam ne moo nekk le kamit panafricain le plus grand savant scientifique, historique, scientifique, linguiste et égyptologue historien le plus considérable et le plus élevé de tous les temps nga xam ne gis nañ ko ci am njàngam ndax Cheikh Anta da daan wax ne l'Afrique doit opter pour une politique de développement scientifique et intellectuel et y mettre le prix. Sa vulnérabilité excessive des 5 derniers siècles est la conséquence d'une déficience technique. Le développement intellectuel est le moyen le plus sûr de faire cesser le chantage, les brimades, les humiliations. L'Afrique peut redevenir un centre d'initiative et de décision scientifique au lieu de croire que les condamnés à rester l'appendice, le champ d'expansion économique des pays développés. waaye baadoole yi leneen ci lu ñu wax duñ ci def dara loolu moo tax ñun tamit ñu jafandiku ci suñuy combat légitime di wax ne il faut que ñu réformer impérativement le régime présidentiel moribond prédateur par définition ñu remplacer ko par le régime parlementaire fi nekkoon leneen lu ñu mën a def day nekk lu dul un coup d'épée dans l'eau ñu tabaxaat suñu dëkk bi suñu réew mi ñu indi fi des principes démocratiques et des institutions fortes, inviolables, respectées par des patriotes sénégalais imbus de la fibre d'honneur. suñ fi bëggee am une gouvernance irréprochable nga xam ne te loolu dafa nekk liggéey bu rëy boo xam ne dañoo war a créer obligatoirement une véritable gouvernance politique, économique, saine, transparente, financière, attentive di seet ñu koy def sur la base de nos intérêts nationaux vitaux légitimes. ñu def ko bu baax pour toutes ces raisons nag et pour ce faire il faut que ñu teg ci suñu bopp réew mi de véritables sentinelles sénégalaises charismatiques nga xam ne de manière qu'elles soient en mesure de créer une impulsion dynamique pérenne. Cela étant dit, il faut que ñu cultiver fi le patriotisme, la démocratie, la justice sociale, la justice tout court, ñu indi fi l'éthique, l'équité, l'unité nationale am fi sécurité am fi te lu ci manqué wax dëgg yàlla dara du xew waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPC daal ndax ndox du bàyyi yoonam ñun daal dañoo jafandiku ci di fas yéene rehausser l'étendard de nos valeurs. Pour cela nag ñoo ngi inspiré wu ak di puiser dans le trésor inestimable de nos valeurs hommes d'honneur yoo xam ne c'est des grands soufis yoo xam ne ñoo maandu te borom xam-xam yu mag lañu ñoo tëdd ci sunu dëkk bi ñu jàngale seen xam-xam ci suñu université yi ci suñu collège yi ak ci suñu daara yi ak ci suñu école primaire yi bu ñu fàtte aussi suñu jàmbaar ju mag ji muy Lat Dior Ngoné Latyr Diop, l'homme de la résistance armée, notre héros national qui combattit farouchement et héroïquement l'armada coloniale pendant 24 ans malgré nag la supériorité numérique et matérielle des envahisseurs, a versé son sang et marqué d'une empreinte digitale sa vie, a livré des combats acharnés sans merci, combats yu metti face à l'armada du colonialisme repoussant. Muy Lat Dior Ngoné Latyr Diop, notre héros national qui tomba sur le champ de l'honneur, les armes à la main, à la bataille de Derklé, le jeudi 27 octobre 1886, avec 2 de ses enfants majeurs, muy Thiendella Niabass ak Sakhewar Niabass, nga xam ne ci bis boobu beaucoup de ces guerriers redoutables ils laissèrent leur vie ci xare bu metti boobu yal na leen yàlla xare àjjana nga xam ne Lat Dior ci loolu la nekkoon. waaye dans l'histoire du Sénégal daal démb en tout cas ci Kajoor n'importe qui daal ne pouvait pas prétendre le titre de Damel du Kajoor ndax ci jamono jooju li ngay wuyoo da nga koy nuru te da nga koy mat te da ngay mat kilifa ndax ci jamono jooju pour nga nekk Damel du Kajoor il fallait avoir l'esprit du sacrifice et la capacité de résistance te da nga war a nekk un homme de poigne doo tiit ndax doo war a trembler comme une feuille morte da nga war a subir nag autant d'épreuves d'endurance te da ngaa war a combattre nag en même temps sur le terrain des hostilités te Lat Dior def na ko à l'âge de 15 ans waaye ci Sénégal des temps modernes méconnaissables
aujourd'hui nos soi-disant présidentialistes de la République des ténèbres ki nga xam ne moo ci jiitu muy sàcckat bu mag bi muy Macky Sall dafa fen ba jàll ñoom ñëpp dañoo nekk des multimilliardaires par des postes de nomination et des raccourcis politiques tànn sa bu la neex nga xam ne ci loolu lañ nekk se réduisent en roitelets pour n'être que des abrutis poltrons, des clowns de pacotille, des vergondés, entre autres de garde-corps, selon la qualité de dirigeants imaginaires yoo xam ne ragal yu mag lañu te bu ñu fàtte aussi les gros calibres de la que fut Cheikh Anta Diop ak Mamadou Dia que sais-je encore te aussi dañoo war a cultiver le civisme chez les populations te loolu du mu taay di ko wax le civisme dafa mas a nekk le réflexe décent de tout citoyen responsable boo xam ne dans la société ndax le civisme day impliquer le savoir-faire et la civilité nga xam ne sur la chose publique ndax soo amee ay droit da nga am ay devoir waaye classe su Macky Sall gi de ñoom yaakaar nañ ne ay droit rek la ñu am te loolu kenn du ko werante waaye ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci CPC daal bokk nañ ci l'avant-garde des consciences yi nga xam ne dañoo bëgg a yéen nit ñi exclusivement sur la chose publique te loolu nag wax dëgg yàlla ñoo ngi ci def une vaste campagne de sensibilisation massive de manière que chaque Sénégalais ak Sénégalais fu mu mën a nekk ci adduna bi da ngaa war a armé wu de ton bulletin de vote nga seet ki nga xam ne ginnaawam set na biiram set na ñu wateel ko librement en toute logique en toute conscience et en toute indépendance seet ki nga xam ne mooy défendre par son altruisme l'intérêt général ñu wateel ko su fekkente ne bii ne scrutin am na waaye day loolu du ma taay di ko wax Macky Sall de ay carte moo tax mu falu ndax fen ak xaalis moo tax Macky Sall falu waaye day gaw ma ne ay carte moo ko fi jële ndax Macky Sall guerre la gëm maanaam corruption ndax Macky Sall est réfractaire à la démocratie nga xam ne moo nekk ADN-am jikkoom la ndax lu jiwoo jeexul jógu fa tig la ci moom waaye de le suffrage universaliste day du ko génne ci pouvoir bi leneen nag moo ko ci génne kon il faut que ñu utiliser d'autres paramètres distincts des circuits électoraux nga xam ne te ñu génn ci suñuy convention pacifique ñu contraindre ko par la force bon gré ou mal gré mu mën a abdiquer lui-même mu nekk ko mu naqari ko ndax baadoolo bu mel ni ak Alassane Ouattara et compagnie day ñoom dañuy gis ne l'issue des scrutins de pacotille ñu ngi ko jouer nécessairement dans la cour des voleurs en bande organisée ndax dañuy gis ne mbir mi dafa nekk lu dul une simple formalité administrative qui passe comme une lettre à la poste loolu moo tax du ma tàyyi di wax toujours ne suñu Sénégal gi mënta échapper aux contingences mondiales obligatoires spécifiques ak chaque peuple nga xam ne lépp lu muy def mu def ko ci coobarey boppam ndax rupture totale am fi waaye nag su rajo bu mag bi wax dëgg yàlla c'est notre radio la plus crédible par son patriotisme actif ndax su rajo bu mag bi dafa am des qualités exceptionnelles ndax la qualité nag est avant tout un état d'esprit boo xam ne qui vise à l'excellence yokkute am fi ci jëf jikko woon ko askan wi bu leer naññi loolu la suñu rajo bi am ak gor yi nga xam ne dañoo nekk de véritables sentinelles sénégalaises qui s'expriment librement en toute logique en toute indépendance et en toute conscience sur des bases voulues et qui compensent par leur esprit alerte la bassesse et la médiocrité d'une certaine classe politicarde plutocrate multimilliardaire des raccourcis politiques ndax sentinelles sénégalaises yi nga xam ne ñooy wax à travers les ondes de notre radio sunuker.com ñoom ñëpp dañoo am une logique crédible patriotique nationaliste bien placée yoo xam ne ñoo ngi koy distiller peu à peu dans les consciences sénégalaises pour que sunu Sénégal gi aille de l'avant ndax sunu Sénégal gi topp ci sur la trajectoire des grandes nations émergentes nga xam ne loolu kenn dutu ko werante te loolu gis nañ ko ci sunu rajo bu mag bi nga xam ne quant à elle historiquement et présentement elle est par définition la référence exemplaire et à la différence d'une certaine caste servile achetable de référence s'accommode mécaniquement et hystériquement par la désinformation et la manipulation n'agit qu'au doigt et à l'œil du régime capitulaire négationniste et de son chef valet, menteur, professionnel, profanateur, mécréant, franc-maçon, nègre de service en place muy Macky Sall. Kon notre radio sunuker.com fidèle à elle-même bu ñu wax dëgg dans sa ligne éditoriale qu'on lui connaît nécessairement moo nekk le rempart de la démocratie réelle qui porte par excellence la marque du support médiatique sénégalais le plus libre pour son indépendance plausible par rapport à un exécutif corrompu, juge et parti impulsif et qui dicte par devers sa propre loi arbitraire au nom de la tyrannie
pour faire taire toute voix discordante des opinions libres ndax sentinelle sénégalais yi ñoo nekk fi ñu nekk ndax amu ci kenn koo xam ne am nga complexe lu néew ko bari li ñu xalaat dañ koy wax ci sunu digg penc mi ndax sentinelle sénégalais yi nekkuñu fi rek di ŋàññi wala di critiquer wala di sànni ay xeer wala ñu wax lu leen neex bu yàlla sàkk nag dañu proposer des solutions pérennes tangibles et concrètes ndax ñu mën fay créer un véritable Sénégal émergent totalement opposé à celui des menteries inflationnistes fascistes kon nag tey nanu wax ci sunu temu tey bi bu bees bi daanaka sax mas nañ ko wax dañ koy gën a yokk rek cof ko waaw dañ ko daan cof rek gën koo yokk de façon que chaque sénégalais ak sénégalaise mën cee am ta grille de lecture ndax loolu aussi bokk na ci démocratie kon noonu wax ci sunu temu tey bi maanaam nanu wax ci l'envol d'un laquais ou le symbole de la corruption boo xam ne qui rime avec le népotisme déroutant ndax Macky Sall ci loolu la nekk ndax lan mooy un laquais c'est une personne servile et indigne qui utilise par devers les armes de ses maîtres il s'agit bien de Macky Sall en chair et en os l'aventurier le virtuose de classe exceptionnelle il n'y a ni plus ni moins point barre nga xam ne celui qui nous vendait à corps et à cri le changement, la rupture, la transparence, la rigueur et la bonne gouvernance, que sais-je encore, nous a habitués à des faux bons. Voyez, nous avons eu donc affaire à un vulgaire laquais taciturne qui cachait la forêt et dont l'obscénité repoussant correspond à son taux d'ADN. S'est transformé peu à peu en lamentable comploteur négationniste menteur professionnel déclaré et non éclairé kooku mooy Macky Sall ndax wax ji jërta rafetal ndax lu defu waxu ku trahir am réew lëm dañ ko war a ŋàññi te loolu aussi bokk na ci démocratie te loolu mënta nekk la loi de l'omerta maanaam après son énième hold-up électoral de la présidentielle de pacotille ci février 2019 addu kalpe foo xar ci l'autocrate maître des rapines politiques en octobre de la même année pour se tirer d'affaire, l'on cristalliser les esprits et ce, sous le sceau pompeux de simulacre dialogue de politique de piètre qualité. Ndax ci jamono jooju, on s'en souvient comme aujourd'hui, pour attirer les projecteurs autour de sa personne, imbu qu'il s'est fait de lui-même, l'actualité politique mu ngi doon défrayer hystériquement la chronique et pour cause. Ndax ci jamono jooju, les soi-disant retrouvailles célébrées en grande pompe entre le pape du Sopi et son fils putatif, muy le kleptocrate tribaliste Machiavel et franc-maçon dans l'âme de son espèce, sont-elles de nature à apaiser durablement la cohésion sociale et l'unité nationale, écrivait si jamono jooju. Voyez, où s'agit-il tout simplement de la poudre aux yeux pour amuser la galerie et enfariner les Sénégalais que nous sommes, avec en arrière-plan de détourner les consciences. waaye li nga xam ne moo ci nekk pour la circonstance de l'événement ci jamono jooju la baraka de l'inauguration de la mosquée de Massalikul Jinaan dans la capitale sénégalaise nga xam ne moo obligé woon l'usurpateur nga xam ne le bourreau du Sénégal en l'occurrence Macky Sall mu mën a freiner ses ardeurs démesurées ndax mu mën a décrypter le climat délétère et verser de l'eau dans son bissap kooku mooy fàtte ne ki noo amal affaire ab saay-saay la ndax li nga xam ne moo ci nekk malgré li nga xam ne moom lay affiché Macky Sall est juge et parti ndax day tenir à laver à grande eau ces mensonges cataclysmiques nga xam ne day brider ces justiciers nga xam ne tàll ñare très brossé donc rien n'est moins sûr ci jamono jooju laa doon wax ne wait and see waaye li nga xam ne ci jamono jooju loolu laa doon wax dama doon wax ne crions pas trop victoire il ne faut pas vendre la peau de l'ours avant de l'avoir tué ndax ci loolu moo ci nekk waaye pour rappel l'ancien super ministre d'État du ciel et de la terre qui a été condamné à 5 ans par la cour martiale de la CREI juge et parti nga xam ne pour enrichissement illicite présumé de 138 milliards de francs CFA nga xam ne dañ ko libéré woon par la petite porte et grâce à la grâce présidentielle nga xam ne sans son consentement nga xam ne dañ ko déporté unilatéralement malgré lui au Qatar selon la volonté du tyran encombrant
voyez l'ombre de Karim Wade dama doon wax ne moo doon plané sur le retrouvaille présumé avec Abdoulaye Wade Macky Sall te loolu dara amu ci ndax presse bi ñoo jiite loolu waaye li nga xam ne moo ci nekk man nekkuma woon devin te nekkuma ko tey te nekkuma ko ëllëg waaye li nga xam ne moo ci nekk xam nañ li nga xam ne moo ci nekk car cette prétendue retrouvaille entre le bienfaiteur et le tribaliste traître n'était qu'un gros tissu de mensonges cousus de flanc waaw nga xam ne de fil blanc loolu moo ci nekkoon waaye dans la même foulée l'escroc en chair et en os nga xam ne jamono jooju dafa bëggoon def une pierre deux coups di wane ne dafa am empathie maanaam mooy bi ñu doon inauguré la mosquée Massalikul Jinaan nga xam ne dañoo libéré Khalifa Sall nga xam ne ancien maire député de la capitale qui avait été condamné à une peine de 5 ans d'emprisonnement pour détournement soi-disant de fonds politiques et de ses lieutenants par décret présidentiel en date du 29 septembre 2019 ndax Macky Sall da cee amoon njariñam ndax ci loolu la nekk ba nagani ndax dans le secret des dieux ce n'est une surprise ndax le planificateur mi ngi réécrire le scénario du film ndax dafa libéré par la grâce présidentielle Khalifa Sall nga xam ne soi-disant pour décanter la situation sociale politique morose waaye li nga xam ne moo ci nekk pour les opposants politiques la grâce présidentielle dafa nekk toujours une arme de guerre confiscatoire à la démocratie ndax day nekk une épée de Damoclès dans ces conditions le dialogue de piètre qualité n'était que du vent n'est qu'un slogan creux ne peut être de l'argent comptant à moins que le kleptocrate des horloges et la courtoisie d'amnistier et Karim Wade et Khalifa Sall waaye mbir mi grâce boobu day nekk un couteau à double tranchant qui pourrait se retourner contre Macky Sall ndax Macky Sall bëggut contradiction bëggut un état de droit li nga xam ne moo ci nekk le retrouvaille Abdoulaye Wade ak le kleptocrate tribaliste nga xam ne Macky Sall maanaam dafa doon masquer le report des élections locales et des législatives en 2024 ndax loolu du ci mas a wax tey du ci mas a wax ëllëg étant donné que le retrouvaille soi-disant n'ont pas eu lieu nga xam ne la jouée de son sang de son rang nga xam ne et par son sang dafa changer son fusil d'épaule nga xam ne se déporte sans scrupule sur son ex-ennemi politique juré numéro 1 muy Idrissa Seck nga xam ne finalement Macky Sall dafa teg Idrissa Seck comme le chef de l'opposition imaginaire nga xam ne en l'avalant d'une bouchée et au nom d'un dialogue de forfaiture ndax Macky Sall ci loola nekk ndax bi nga xamante ni bii ne dialogue boobu dafa échoué ci Abdoulaye Wade Macky dafa ànd ak Idrissa Seck kon moom xamoon na li muy def waaye pour cela pour arriver à ses fins de basse besogne Macky Sall dafa réquisitionner Madiambal Diagne le trapéziste pantouflard servile mercenaire du haut de son vacarme habituel qui lui colle à la peau se distingue de plus en plus dans le paysage médiatico-politique singulier, s'arroge indignement et le juge de paix et le distributeur chevaleresque des bons et mauvais points aux uns et aux autres. nga xam ne finalement loolu moo fi nekk maanaam depuis que bi nga xam ne Madiambal Diagne dafa bind son fameux article nga xam ne moo nekk son talisman s'il le faut par son caractère dithyrambique en 2014 selon lequel Macky Sall dafa gis ne Madiambal Diagne dafa gis ne Macky Sall est un leader aîné moo nëy te loolu ay kàcc la waaye li nga xam ne moo wundoon mbir mi l'idéologue encapuchonné dafa gravir des échelons ndax day bénéficier absolument des largeurs financières tout azimut avec en prime mu nekk mu am le vent en poupe n'en démord jamais fait partie désormais de la galaxie des nouveaux chiens de garde du régime totalitaire maanaam satanique ethnique totalitaire sans éthique ni équité nga xam ne dans le moins que l'on puisse dire muy Madiambal Diagne n'a jamais eu ni de près ni de loin aucune qualité déontologique professionnelle journalistique peu ou prou nga xam ne Madiambal Diagne ne roule qu'au gré du vent et pour sa propre cause maanaam Madiambal Diagne le vendu nga xam ne dafa nga xam ne day jaay boppam ndax day jaay ses services de piètre qualité au désarticulé nègre de service en l'occurrence Macky Sall waaye li nga xam ne moo ci nekk
pour dire la vérité, rien que la vérité devant l'Éternel, le premier corrupteur de la République des manières aléatoires et le maître des reniements et du népotisme à ciel ouvert nga xam ne Macky ci loolu la nekk waaye li ci gën a doy waar l'ex-greffier di l'acariâtre muy le surréaliste combinard nga xam ne peut-être veut à tout prix gommer et absoudre sa médiocrité affligeante nga xam ne dafa nekk ci sur les plis du nœud de Kobandoum nga xam ne la plupart des journalistes ci loolu la nekk waaye à ce prisme-là et pour les besoins du service de sale besoin et pour des raisons bassement matérielles de notoriété ou de prestige que sais-je encore nga xam ne Madiambal Diagne n'est jamais loin par ses litanies démentes à provision à couper le souffle nga xam ne nekkul lu qu'on trompe l'œil ndax li nga xam ne moo ci nekk c'est légèreté si fumante et incongrue qui sont largement étalées à la place publique disent en long sur un opportuniste de grand chemin nga xam ne l'homme n'a aucune moralité ni un iota de patriotisme nga xam ne amul benn civisme palpable visiblement partagé nga xam ne défend que ses propres intérêts crypto-personnels mesquins mal placés ndax ñoom ci loolu la ñu nekk lu ñu wax weddi ko waaye li nga xam ne moo ci nekk une certaine classe corrompue jusqu'à l'abîme. Le métier de journaliste est devenu nécessairement un moyen d'enrichissement illicite, de pression, d'éloges loufoques et de chantage permanent. Nga xam ne ce personnage curieux, atypique, que prétendait défendre hier la liberté de la presse nga xam ne mu ko doon def urbi et orbi sous le régime d'Abdoulaye Wade nga xam ne da ko daan yàq musiba li nga xam ne moom la Madiambal Diagne di def n'est pas un cas isolé loin de là nga xam ne il y en a beaucoup à l'appel waaye li nga xam ne moo ci doy waar la Servie qui est travestie en moutonnier plumitif assermenté s'octroie librement le chef de service corrompu du haut de son rang veut laver à grande eau et à bras raccourcis le bilan si chaotique du tourniquet en chair et en os muy Macky Sall li nga xam ne moo ci nekk en vérité l'intrigant digne de son espèce qui n'est pas à son coup d'essai nga xam ne li mu ci jublu mooy di bëgg a tirer son miel du jeu de la tartufferie nga xam ne day tenter de labelliser par la petite porte les alliances cataclysmiques de deux traîtres historiques insaisissables et versatiles nga xam ne muy Idrissa Seck ak Macky nga xam ne dañoo nekk deux mascottes indivisibles par leur capacité de nuisance nga xam ne amuñu benn parcelle de moralité palpable ndax ci loolu lañ nekk waaye li nga xam ne moo ci nekk aussi extraordinaire que cela puisse paraître les deux chapardeurs qui sont devenus immensément si riches se valent tous par le miracle des postes de nomination tànn sa bu la neex amuñu lenn loo xam ne apporte nañ ko ndax amuñu benn lueur de moralité te amuñu benn valeur ajoutée en termes d'exemplarité de démocratie et de droiture minime soit-elle ndax gisuñu loolu li nga xam ne mooy est-ce donc à dire que dans notre pays étrange et à la renverse la notoriété se mesure exclusivement dans la cour des voleurs en bande organisée qui peut le nuer man loolu laa gëm li nga xam loolu daal moo ci nekk waaye li ci gën a doy waar mooy alors patatras deux ennemis de l'échiquier politique sénégalais qui se regardaient en chien de faïence se traitaient de tous les noms d'oiseaux et de tous les péchés du monde waaye de façon inattendue dañoo changer radicalement de braquet nga xam ne dañoo enterrer la hache de guerre s'unissent à jamais nga xam ne waaye dañuy communiquer par entente cordiale et par télépathie nga xam ne ils se retrouvent ainsi nga xam ne dañuy def fond corps et cause commune nga xam ne et comme par magie comme si rien n'était waaye nag dañuy allumer le calumet de la paix ndax seen bopp rek lañ fi nekkal waaye li ci gën a doy waar Madiambal Diagne l'autre pédigré vendu parmi tant d'autres dans la République des prédateurs béni-oui nga xam ne des passe-droits et des privilèges indus de la pègre ñoom dañuy assurer et di garantir impunément à un quart de tour le service après-vente des retrouvailles de la trahison en continu qu'il appelle indignement et avec froideur la saison des alliances des unions politiques maanaam Madiambal Diagne noonu la ko gisee
ndax mercenaire la depuis quand donc Macky Sall est-il devenu un leader question boobu la ñu yàgg posé ndax gisuñu ko ndax lu def waxu lu jiwoo jeexul jógu fa un fonctionnaire si riche n'est jamais synonyme de patriotisme ndax celui qui nous tambourine les oreilles à longueur de journée nga xam ne day passer son temps à tresser sans retenue les éloges d'un flibustier nga xam ne day mettre à l'abri de tout besoin réel toute sa famille nga xam ne Macky day élaguer di éliminer di zisailler un par un ses adversaires politiques immédiats sans remords et sans état d'âme mu koy def sans merci ni vertu waaye day épargner ndax day protéger aussi dangereusement son ramassis de clan par ces justiciers politiques interposés nga xam ne tous brossés kooku n'est pas à l'endroit question boobu la ñu posé te loolu kenn mënu ko weddi waaye li ci gën a doy waar Madiambal Diagne dafa bëgg blanchir ndax dafa bëgg nit ñi digner ses cavalcades et les velléités sarcastiques et la servilité exceptionnelle de ce pantin amnésique hors du commun qui s'est cervelé en service commandé du haut de son insuffisance criarde nga xam ne lequel à défaut d'arguments plausibles passe sciemment et sous silence les visées hégémoniques d'un écosystème sismique nga xam ne de ce régime de laquais le plus scandaleux de toute l'histoire politico du Sénégal par son caractère éminemment satanique, ethnique, condamnable et moribond nga xam ne Macky Sall donne du travail à ceux qui nous oppriment en permanence waaye Macky da leen di jox de largesse ndax Macky da leen di jox toutes les parts de marché et ce sans appel d'offres waaye kon un tel foutoir finira tôt ou tard par tomber comme un fruit mûr quoi qu'il puisse faire muy Macky Sall te li ci gën a doy waar ci Macky Sall à Saint-Louis du Sénégal ex-capitale de l'AOF l'avenue Charles de Gaulle a été baptisée par ndigalu Macky Sall l'avenue président Macky Sall soi-disant te loolu kenn mus koo gis te mbir mi doy na kii man waaye décidément mbir mi lu jiwoo jeexul jógu fa ndax le ridicule ne tue plus quand un pays n'a ni sa souveraineté monétaire ni sa défense nationale ni politique ni ne maîtrise peu ou prou son économie sur des bases voulues ses ressources vitales notamment le pétrole et gaz peut-on parler d'un Sénégal émergent te loolu bu ñu ko seetloo ba seetlu ko day participer à des mensonges grossiers nga xam ne dans une de mes chroniques hebdomadaires je titrais le 15 août 2018 Macky Sall Abdoul Ibn Al-Sall le sultan du Sénégal et la saga Ndedoko Bandoum Fasciosphère loolu laa doon wax waaye li nga xam ne moo ci nekk de toute façon quand la République aura retrouvé ses marques, l'aventurier de grand chemin disparaîtra dans les annales des poubelles de l'histoire nga xam ne dañ koy fàtte maanaam dañ koy fàtte comme un malfrat muy Macky Sall ndax lu jiwoo jeexul jógu fa te mbir mi buñ ko seetloo ba seetlu ko tur woowu nga xam ne moom lu tuddee boppam ci avenue Charles de Gaulle kooku dafa nekk une incongruité décapante nga xam ne mu def ko à son effigie en tant que dictateur mortifère muy Macky Sall loolu bu ñu ko seetloo ba seetlu ko dafa nekk le symbole d'un culte de personnalité ou le paroxysme abyssal d'un comble de misérabilisme de l'idolâtrie de la médiocrité il faut le voir pour le croire waaye pendant ce temps les minables dafa reporter sine die et les locales et les législatives et ce n'est pas tout nga xam ne daf koy def pour amuser la galerie et l'enfumage classique waaye li ci nekk mooy la politique caustique et chaotique se focalise sur la pandémie mortelle et le Sénégal ñu ne doit faire face à la deuxième vague du coronavirus maanaam ñu ne les centres de réanimation sont saturés nous dit-on qui voudrait-on donc tromper waaye li nga xam ne moo ci nekk gor yi maa ngi leen jox rendez-vous incha allah ba beneen yoon ci suñu waxtaan wi ñu tuddee xew-xew réew mi ñu leen koy defal à travers les ondes de notre rajo Sunu Kër FM la première radio panafricaine nekk ca Californie de renommée internationale jërëjëf et merci